dañu ni ñent ku yebbu diko baye xel dekk dekk ak dekkando ak nembant ak kilifa neena adina ju ñu nara jagal nañu fexé ba ñent yi ñu bay leen xel dekk ak dekkando nempant ak kilifa dekk bu ñu démé ba kenn dootul nelaw parce que sécurité amatul ñu ni sécurité luy tax mo am ñu ni sécurité kenn duko at ci police c'est très important sécurité moy tax dekk dal mais ñu ni sécurité kenn duko at ci police ñu ni fan lañ koy at ñu ni ci mandouté kilifa gu mandou rek yalla sutural la ci nga nekkal mais ku mandou wul bobole won armée yi ci aduna bi yeppit lutax ngay stable xol len hitler lan motax tay ji ñu bari di reey sen bop pour di bañ li ñoo tuddé clonage parce que fokk nañ né man nañu dem ba ci walu clonage ñu délo ci wat ku melni hitler est ce que vous délo ces même chose lay daan mais lutax ñu ragal ko fof la wax bi né lutax ñu ragal ko motax kon nak mas na dégg seigne cheikh mu wax ni xaré bo gis mu tak la fay xaré ba gennewul ci gemmiñu fetal way ci gemmiñu nit la genné néna xaré bo gis mu tak la fay xaré ba gennewul ci gemmiñu fetal way ci gemmiñu nit la genné da na wax ni bu jotté nañu bayyi ñako mëna wax ñu wax ko roto kon sécurité aju wul ci police sécurité mu nga aju ci mandouté bu kilifa mando njabot mando ok ñom ñaar ñepp ño waray mando ndo ku ne amna fu sa mando wara jaar mando te ga yalla mën na ci deug bëllu aduna yëngu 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 yalla defal len dala